asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokku jàmm ak jamono ñu ñëw ci seen rubrique Sénégal moo ma yóbbante Sénégal tey nag lim ma yóbbante mooy masque yi donc ma bëgg képp ku jot vidéo bi nga partagé ko masque yi nag nga xam ne actuellement mooy seule solution boo xamante ne ñun sénégalais yi war nañ ci investir pour génn ci li nga xamante ne mooy coronavirus bi ak ni muy propagé woo ci Sénégal donc ñu ngi wax ji bari na coow li bari na mais lii nga xam ne moo lay permettre microbe bi kenn du la ko wàll te doo ko wàll kenn maanaam du jugee ci yow dem ci kenn waaye du jugee ci kenn nit ñëw ci yow mooy masque bii. milliards yi nga xam ne le président de la république mu ngi ko bëgg a dégager ak yeneen ñi nga xam ne les donateurs les bonnes volontés ñu ngi leen di ñaan nañu investir ci masque yi. ñu ngi wax nag dañuy nar a dem ci confinement total confinement mënul am Sénégal nit ku nekk loo am ngay duggee marché. ay réalité sénégalaise du ñu permettre ñu dem ci confinement ndax nag nit ki boo koy confiner muy toog këram day fekk ne day am lu muy dundee day am lu muy lekk am lu muy naan waaye koo xam ne bu xëyee day dem lijjanti ji lu mu lekk wala lijjanti ji lu mu naan pour njabootam kooku boo ko buggee confiner da ngay indi yeneen problème. masque yi c'est très simple borom kër bu nekk responsable bu nekk waaw njëkkee ko ci état nag ak les politiques ak les chefs religieux ak ñi nga xam ne ñooy borom doole yi. nañu jéem a xool nu ñuy investir ci masque à gogo na masque yi bari nit ñi takk masque yi di désinfecter seeni loxo respecter mesures yi ñu leen wax respecter distance de sécurité sàmmante ak li nga xamante ne tamit mooy seen sellte su ko defee ñu mën a xeex lii nga xam ne mooy coronavirus bi waaye toog bi nga xam ne nit dina ko xëy toog ko waroon lijjanti ji dépense toog këram njabootam di ko xool duñu am lu ñu lekk duñu am lu ñu naan xam ngeen ne kon confinement boobu mënul am Sénégal nit ki nag loo am ngay duggee marché déjà couvre-feu bii rek gis ngeen problème yi ci am nañu jël masque yi képp kuy génn sa kër ñu imposer la nga takk masque désinfecter say loxo booy génn si nga xoolaat sa comportement parce que génn takkoo masque dem ne da nga lijjanti ji dépense dellu si waat sa kër ne raxas nga say loxo désinfecté nga yow xamoo ndax microbe bi jox nañ la ko nga ñëw jaxasoog sa jabar wala sa njaboot wàll leen ko mu indi yeneen problème ci biir kër yi loolu dafay xaw a doy waar. donc problème bi mooy nañu déployer ay moyens ñu investir ci masque yi ñi nga xam ne nag yéen jigéen ñi yéen a ngeen seeni sër seeni tissu